Pourquoi c'est comment? Carré comme la fourrure. Merci. Tiens, direct, bien coiffé, hein, par Bosch, conteneur, barbeur en ensemble, ça bouge pas. En direct de Dakar. Tiens. Hey, c'est le prince d'Adj, cut by Bosch, on est ensemble comme jamais. Oh. Gis Paul. asalaamaaleykum sama gars yi. man la Amadou Cissé tey ñu ngi ak Bosch. waaw mais tey dañuy ñëw pour wax si xam nga histoire xam nga fan la commencé fan la njëkk commencé coiffure nan la demee ba yegg si fii nii. xam nga gis ngeen cadre bi gis ngeen sànq bi may dugg wan naa leen affaire yi mais léegi tey dañuy wax si fan nga commencé déjà fan nga màggee sa tur dëgg Bosch nga man Bosch laa xamee sax mais gars yi war nañ xam sa tur dëgg. D'abord salaamaaleykum sama gars yi maa ngi siyaar ñëpp ku si nekk sa tur ak sa sant maa ngi tudd ALIOUNE Diouf waaw ñëpp xam ma si Bosch kat wat bi nag fan laa ko tàmbalee daaray wat laa ko tàmbalee si stade Demba Diop la nekk quoi loolu c'était en 2012 su ma juumee mais avant boobu foofu dafa daan dem di jouer play Amadou si play la jógee quoi parce que moom mënoon play depuis temps xale. dama am benn grand boo xam ne dama fréquenté ko dama doon yëngu foofu de temps en temps des fois man de mënoon nañu di ko seeti je peux jàpp gars yi par la suite benn magasin moo jot nii temps aw moon jot aw moon dara ma ne pourquoi pas ma dem tànn sama chance yi coiffure par an. ñaata at nga amoon 20 ans pile c'était en 2012 maa ngi si 30 ans 10 ans de waaw. 10 ans d'écart waaw 10 ans normal. écart bi ñun gis nañ si écart bi ñu boo bëgg léegi moom 10 ans la def quoi maa ngi si quoi nice te xam nga am na fu ma jaar ma jógee foofu 2012 laa fa dugg 2013 2014 2015 3 ans ma jógee fa dem sama gàlle war a ubbi salon amoon kii waaw mënuñ pour ubbi salon ma jël sama néeg génnee bagage yëpp def néeg bi salon de coiffure noonu laa dajalee benn mënuñ ba korité bi jot xam nga sama gars yi ak ñoom moo war leen dem après si laa génn dem Liberté 4 ànd ak sama benn xarit moom mu yoroon 350 000 si poche ma boole si li ma yore ñu boole ko def ko donc dugg si benn salon focus nag fa laa nekk ba 2017 ma dem conteneur barbershop liggéey foofu tamit ba 2019 ma dem si Plaza. dëgg la kay. billaahi ma jugee conteneur 2019 dem si Plaza 2020 2021 après fii ubbeeku quoi ñu sant yàlla nag alhamdulilah. mais yoon bi yombul quoi yombul de. gars yi dañuy tëb nii rek gis ñu ne kii Bosch lii non mais am na ay obstacles yoo xam ne foog nga jaar si quoi te pour nga jaar si ba jàll foog nga dëgër tamit foog nga am benn esprit serein quoi xam nga ñun la plupart fii nii na laa ko mun waxee Sénégal ndaw bu ñu gisee benn ndaw mu nekk si dara déjà jeunes yi dañuy yàqamti maanaam tey boo nekkee si secteur coiffure wala yenn affaire yi nga xam ne c'est fla-fla foog nga am patience quoi. man loolu dafa bokk si man quoi mooy am patience. loolu laa xam ne ak bëgg lu may def. dafa sama lépp patience la. man sama lépp temps la man yàkkamtiwuma sama dara. yàkkamtiwuma dara sama àdduna. boo xoolee turu yàlla bu gën a grave te asaburu laa jël def ko sama turu la patience. mais maanaam nit soo nekkee si àdduna xam nga tey su la yàlla wonee quoi man foofu laa jëlee exemple quoi su la yàlla wonee ne la ko yow da nga war a dund nekk xale ba ni ngay màggee tey ba ngay nekk xale mënu la woon sa bopp dara quoi mu bàyyi la ngay ràmb ba ngay màgg. est-ce que loolu du nga xam ne lu patience moo tax ngay màgg quoi ak yàlla lu mu toggee ñu xaar. des fois sax yàlla ngay raam des fois mun nga yàqam sax yàlla. mais loolu dañu war a def nag waaw jël suñu yoon ku nekk xam nga tey man loolu laay jox jeunes yi quoi man loolu laa leen di wax man. looloo tax ma ñëw. waaw man moom patience quoi dafa bokk si lu ma gën a bëgg quoi waaw dama bëgg nit boo xam ne dafa am patience si li muy def ba pare nga bëgg li nga def ak bu si seetlu dara loolu dégg gisuma woon dara xam nga. ba dégg may dugg si waat gisuma si woon dara wax dëgg fa yàlla rek moo ma kii ñu bëri dañoo doon ne bàyyi parce que ngay def ni amul xaalis parce que gars yi dañu foog ne boo duggee si dara rek da nga war a am xaalis ku quoi
sama yaay sax wax naa ma loolu dama man lii nii gëm naa ne dinañ dem ba benn moment quoi di nga mos a dégg wallaahi di nga mos a dégg te di nga yow di nga xam ne dégg nañ ma si quoi dëggantaan quoi man coiffure avant may wat dëggantaan quoi avant may wat am na yenn som yoo xam ne mosuma ko gis avant may wat am na yenn nit yoo xam ne mosuma leen woon gis bu ma commencé wat daa gis yenn nit léegi rek léegi yaa ngi siy wat kii ah si ñax ma kooku du yaa kooku garaawul mais ngay toog gars yi di la fekk di yëkkati ay 1 million 500 di la ko jox ay 2 millions. ay nit yu loolu mooy mentalité bi nga amoon daal bi ngay commencé xam nga mais man bi ma xoolee sa compte Insta nga doon gis commencé da nga doon wax am the greatest in Sénégal xam nga am the best the great MC the great MC waaw the best bar in town. mais léegi dafa mel ni da nga xaw a yaru quoi léegi da nga xaw a daal parce que léegi dafa mel ni yaa nekk. non du loolu du loolu de. maanaam xam nga tey soo nekkee xale dugg si benn affaire daa am noo war a doxalee quoi mais tey boo demee ba bokk carrément ba sama tey soo nee BOSCH sama tur par exemple du ma vanté wu quoi mais soo nee BOSCH si secteur coiffure BOSCH c'est quelqu'un quoi waxuma pour wax nii de soo tuddee BOSCH tur boobu BOSCH kat am na lu mu jot a li am na lu mu jot a liggéey si coiffure permettre ma léegi sama life ma mayetul ma nekk fii di vanté wu man la best barber bi daaw amatuma lu may prouvé wane naa ko wax naa ko ba sax wax naa wax tëkk naa fi ay coiffeurs yu mag def naa lu nekk mais nag loolu yëpp maa ngi jégaluwaat waaw maa ngi jégaluwaat bu baax nag. waaw jaroon na ko parce que moment boobu moo ko jot maa ngi soog a ñëw soog a ñëw ci secteur coiffure kenn xamu la. waaw foog nga créer lu tax gars yi xam la waaw da ngay créer loo xam ne yow loo xam ne dafa. comme secteur yow sax. waaw comme li taxoon ma ko doon wax dafa bëri bu ma tëb nii rek waxoon maanaam tey ci côté contenu sax j'étais parmi les rares coiffeurs yu doon war di snap yaa may dégg am na tamit ci beneen affaire mooy maanaam avant xam nga corona bu mu ñëwee léegi da ngay gis sa gars yi dañuy takk ay masque ak normal 2017 laa commencé takk masque di ko wataale 2017 xam nga loolu am na benn innovation booy def quoi waaw defe naa si loolu dafa gënoon tax sax ma tuddee sama bopp Kese Barber ba pare mu gëm sama bopp si la xewalu ma dara xewalu ma woon dara léegi moom dama ragal so non dëgg la foog ngay ragal quoi sama âge mënatuma ko ak fu ma toll nii tey dama naan liggéey ay nit maa ngi nii dem naa ba yor sa alhamdulilah quoi waaw ñu ngi yor suñu soxna gaaf ñaan yàlla ubbi yeneen ba jàngal yeneen booy man waaw benn booy bu seetaan vidéo bi waaw boo xam ne affaire dafay dugg ñëw mooy la maison est grandement ouverte noonu la demee parce que affaire yi tamit nekkul loo xam ne dafa war a yem si ñii kese quoi métier la te métier noble la quoi waaw métier noble la ah. ku nekk ngay wat ah. waaw ngay wat ministre domaine bu ngay wat golo bi. waaw ngay wat sàcckat bi. waaw agresseur bi. bilaay ñëpp ngay wat ah. ngay wat directeur bi commissaire bi ñëpp nga boole. maanaam métier bi daal neex na quoi alhamdulilah. waaw léegi mun nga ban conseil ngay jox jeunes yi comme sama aussi parce que yow man mii day def benn domaine sax yow mun nga ma jox conseil parce que am na loo ma ëppale muy expérience. xam nga yaa ma mun nga ma jàngal dara mun ma ci demee secteur man loolu laa gëm nit secteur boo mënti nekk mun nga ma jàngal dara parce que dund nga loo xam te dund ma ko. xam nga sama mag nga sama kii même su nekkee sax pour ndaw sax mun na ma jàngal dara man loolu laa gëm quoi moo tax léegi mun nga jox conseil yu jeunes yi. waaw man moom ah. képp kuy dëggantaan quoi benn conseil laa yore moom laay joxe fépp moom laay wax fépp dama ngay sawar sa di ko wax. waaye ku si nekk si lu nga nekk gëmal sa bopp. 2 mooy lu ma wax fii nii dama koy waxaat mooy àndal ak patience. aduna surtout jamono buñ nekk nii man am na lu ma jàng si aduna tuuti lu ma jàng tuuti rek mooy maanaam soo gàttalee sa wax yam fi nga yam nekk si waar bi nga nekk ba ñu dugg si ay forum maa dégg li non vraiment di nga dem fu sori waaw mais bul topp li généralement ñëpp li ñuy def ñu ne Sénégal ñii li ñuy def non yow nekkal si li nga war a nekk nekk si nga dëggu si nga gëm ko ba pare am si patience jeex na waaw te ku si nekk tamit ku si am sa yaay ak sa papa na nga ko respecté na nga ko gën a respecté waaw loolu moom dama siy appuyer quoi ku si am sa yaay ak sa papa muy dund
na nga ko gën a respecté ndax lépp loo am si àdduna ñooñu la waaw ñun dañu am suñu réalité quoi te boo xoolee fii gars yi lu ñuy wax ak li am moo bokkul quoi nañu respecté suñu waajur yi jàpp si li ñuy jàpp loo am nga dem bokk ak ñoom jeex na bu ragal dara si àdduna c'est fini parce que alxuraan maa ngi bëggee ñëpp nag. waaw di bëggee ñëpp. di leen laaj di leen neex pour ngeen abonné wu si page bi. aimé vidéo waaw aimé vidéo yi partagé leen ko parce que affaire yi dafa war a laaw. dafa war a laaw ñëpp jot si. boo yi ku leen xam ne c'est des boys ambitieux boo yu am jom lañ. waaw nekkuñu fi di fen nekkuñu fi di kàcc nekkuñu fi di créer ay contenu jàmbur seen propre contenu dañu créer ñëw di jël seen i grand yal na leen yàlla jàppale maa leen koy ñaanal one love la famille. Together we can.